Farba moom lépp jàpp na ne xaalis ak doole koy def xam-xam ak expérience ak technique ak xel mu rafet xel mu rëy di xalaat ci la bokk de gaa yi nax nan la de am nga defet de lu ne dañ nga ko xaalisu Sénégal bi yëpp joxe nga ko waaye danga koo jox képp ko ci jot rek képp koo xam dalaa joxoon rek ngir nga campagnal ko rek dangaa jot sa wàll ci li nga xam ne ni moom nga waroon a am ci Sénégal ñoom ñu aakimoo lépp di xëcc nit ñi di leen nax di leen jox xaalis naan dem leen ngeen campagnal ma gaa yi dafatul de dañuy jël sa xaalis lekk ko ba mu set dem wooteel ku leen neex looloo xew léegi le niveau système moo fi am léegi système ancien système depuis 1960 ba léegi nërmeelu na jeex na si fini 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki tofal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà Farba nag dafa mel ni gars yi dañ koo seeti woon voilà gars yi bi nga xam ne dañ ko doon campagnal ngir wutal ko victoire waaye yaakaar naa ne victoire moom boo ko amatee ci politique moom du doon Sénégal gii de Sénégal moom du doo fi am victoire politique ndax Sénégal pare nañ pour jëli ji borom xam-xam yi ñu defar Sénégal pare nañ pour jëli ñi nga xam ne ni seenum njàng may na leen ñu am poste boo xam ne nii lu ñu fa am rek seen wërsëg la waaye Sénégal pare na ci ñi nga xam ne nii dañuy dunguru wala ñuy topp parti wala ñuy topp leader ba leader ba falu ñu bëgg leen a fal ñuy naataata lax ak a gundaadaat loolu jeex na si fi ni compétent rek projet rek xam-xam rek ak am njàng mu wérta leer loolu moo fi joxe ay poste boo mënul am loolu yëpp mbay maa ngi fi tool yi moom ku am sa tool yi maam am say projet ñu financé la nga bay waaye daal xamoo dara mënoo dara amoo expérience amoo dara loolu lépp nga jël ko teg ko ci sama waa ji falu na dinaa falu loolu jeex na si fi ne voilà léegi li fi sës nag mooy ngeen jéem a xool nu ngeen def waaye gouvernement bii moom juru sax ngeen ni tenn ay bët di xool te nag gaa yaa ngi sa kaw de bàyyeegul la de ndax yow moom yaakaar naa ne ni ma ko déggee ay scandale da nga ko def ba sonn léegi naa scandale yi moom gaa yi nag danañ audit danañ xool passeport yi boobu ngeen gaaw téye passeport u gaa yi tëj frontière yi du mën a ñàkk parce que sénégalais yi ñoo ko soxla ñoo koy demande tamit voilà am na ñoo xam ne moom am na ñoo xam moom kenn xalaatu leen di leen baal loolu moom sénégalais yee koy wax moom am na ñoo xam ne ni signalé nañ leen sénégalais yi bu ñu leen naroon a baal sax sénégalais yi ñooy taxaw ni duñ leen baal parce que liñ fi def bu doon seen xam-xam la sax bu fekkoon dañoo am xam-xam boo xam ne sax ñu ngi liggéeyee Sénégal mu leer na nit ñi moom am nañ xam-xam boo xam ne ñu ngi liggéeyee Sénégal mais am na ci suuf lu ñuy def mais garaawul mën nañ sax voilà mais yow yoroo benn xam-xam du xam-xam du compétent du dara voilà nga falu ay maire voilà falu député voilà occupé ay postes yoo xam borom xam-xam yi nekk fi wax dëgg yàlla di taxawaalu dafa metti daal voilà kan daal Bassirou Diomaye Faye voilà xam naa ne nag liggéey sénégalais la tax a jóg waaye nag am na ñoo xam ne moom faaw ñu topp leen loolu nag sénégalais yi ñoo koy wax sénégalais yi tamit ñoo ko bëgg am na ñoo xam moom kenn du leen baal benn lañ buñ leen audité ba pare ñu doon benn voilà na leen audit xool li Sénégal moom ñu delloo ko Sénégal liñ moom ñoom ñu bàyyee leen ko jeex na surtout